salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di ziar baax di ñaanal jàmm ak tawféex tey di leen bëgg a wan lu am solo gannaaw YouTube léegi même boo bëgg a télécharger vidéo duñ la ko may dañ naan lay demal nga demal nga def benn subscription ci YouTube Premium te loolu wax dëgg yàlla xeetu maam ñoom seen règlement yi dafa xaw a dictature lool léegi ni ñuy def mooy ba da ngay kii ab vidéo comme par exemple vidéo bii nga xamante ni mooy vidéo si Moussa Diop Kock bi yàlla nañu ko yàlla fayal te mu gudd fan ànd ak wér ak mujj rafet léegi da ngay ñëw ci lien bi ci lëkkalekaay gi daal di effacer fële SS def fi SS waaw da nga ciy dolli ñaari S bu ci dolli ñaari S dalay yóbbu ci beneen xët waaw maanaam beneen page un nouvelle page léegi bu la fa voilà donc une fois arrivé day léegi da ngay xaaral ma def restaré faaw da nga war a def autorisation da nga war a autoriser site bi voilà xaaral ma def annulé léegi bu ko defee da ngay ñëw daal def fii daal di bës fii rek télécharger bu defee télécharger rek waaw mu daal di tàmbalee télécharger wu. gis ngeen ko nii mi ngi nii di wàcc waaw yomb na lool.